أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. حسبنا الله ونعم الوكيل. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi ñuy topp ci Makka TV Asrar Quranul Karim ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di leen jox seen wàccuwaay di kontaan baax di bëgg ci topp gi di ñëw ci benn vidéo bu gàtt rek waaye bu am solo lool ñu fas yéene jox leen ko ci la muy képp koo xam ne rek danga bëgg kaaraange, maanaam bëgg loo xam ni soo ko defee sa yaram maanaam daal soo ko defee sa yaram day wokkoon kenn du la mën a dara. képp koo xam daa jóg ngir liggéey la lum def ci yow it du mën dara ci yow incha allah. mu doon lu am solo loo xam ne danga koy bind muy ayatul kursi ngay bind 49 fois. soo paree nga teg ci laqad jaakum rasulun ba ila ahlil aya moom it nga bind ko 49 fois, maanaam ñeent fukki yoon ak juróom ñeent. su ko paree nag nga def ko saafara di ko faral di sangoo incha allah. moom daal kaaraange la lu mag a mag, kaaraange daal gën koo rëy. ayatul kursi ngay bind nga bind ko limub ñeent fukk ak juróom ñeent. soo paree nga teg ca laqad jaakum ñeent fukk ak juróom ñeent nga di ko xooj ko ci siwo bu mag di ci faral di sangu. ci kàttanu yàlla lépp lu la nit def ci moom lay dellu te kenn du la mënal dara incha allah. kaaraange lu rëy rëy la ñu joxal leen ko ci la te wax ngeen di wéy di abonné wu ci chaîne bi di partager vidéo yi mbokk yi ngir ñëpp mën di ci jot rek incha allah. di wax ne am na fi téere lasraar jaaro bayru wërsëg. téere yi am na pdf ñu ko soxla mën noo def seen ci whatsapp bi su ko defee daan ci mën a am incha allah. ñu ngi leen gërëm di leen sant jërë ngeen jëf. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.